jamaa bi di leen ndokkeel di am mbégte ak kontaan ci xadara bi sant yàlla dëgg-dëgg moo ñu war leneen luñ def lu loolu tooñ la ndax li tax ñu war ko sant bari na waaye leen rekk dafa doy sant yàlla daiman sant ko du nekk mu xayat day nekk xaddaru mutlax mooy xam-xam bii nga xam ne yàllaa ko moom di ko dénk ay jaamam ku liggéey ba jeexal wàcc yaa jël bal bi joxe ko keneen mu def contre attaque ci ay mboolaam suba doo duggee yàlla teyaat bal bi jox keneen benn équipe jëlaat dugal bal bi mu jël kay jox ko yonent Yàlla Muhammad nekk yow nag camp yëpp laa la yónni bal bi na ko dugal ci mboolem camp yow wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas su ko dee bu naas yëpp bu duggee ci bii yëpp pare ñëpp dañuy bég xam nga ñëwee par kim bi lu ne bégal yow ñëpp nga war a bégal moo tax mu nekk basira ñëpp bég kay inkaar nag kooku mooy nasir yu nasaraan ñaar yar yi la yore bii kum ko door nga dugg aljana bii kum ko door nga dugg safara tey même saa yi fi tamit loolu la di pourtant final Sénégal bay football ak Algérie camp yaa ngi nii bal bi dugg na ci camp yu Sénégal yi ñu ngi safara Algérie dugal na ñu ngi aljana kon basira woon na sere muy li ñee ñu leen dugal di leen mbugal ñu ngay jooy dina ay crise te kenn laaw leen pourtant di anka laal leen xoolee lañ laal lañ bëggoon ca xoolee loo leen laal moo tax ñee ñu ngay sibile sa yaram yëpp a ngay kontaan lu tax parce que bal buñ dugal moo tax lii may Bachir ak Nasir tey jii ne loolu la bal mel tey te borom écran bi ki muy topp ci match bi mooy ku téye bal bi supporter yi ki ñuy yuuxu mooy ku téye bal bi ka ñuy sibile mooy ku dugal bal ba marasan bi tey coow li mu bëri ki téye bal bi rek la ngay sibile li ma la coow li bëri ki téye bal bi moom foog ko gars yi coow ci moom parce que moo téye bal bi nag lii moo waral coow yu bëri waaye li wetti wóor mooy bal moom dugg na soo gisee nga mer ca parce que laa gañe moo tax soo gisee ñuy sibile parce que ñoo gañe loolu rek lay firi xam nga seexal islam Alaaji Ibrahima Niass faydu bii faydu Cheikh Ibrahim moo ko taal waaye nag muy fàtte mu ko def faydu yàlla la faydu ilahiya subhanahu wa taala day jaar ci ay jaam di wàcc jaar ay jaam dégg naa gars yi doon ay faydu yu bëri na faydu yu bëriwul ñetti faydu rek moo am billahi lazi la ilaha illa huwa faydu yi ñetti kese la bu jàng arab nee na faydu taate faydu ñetti faydu moo am yaa rabbi alli lii min bawru faydatan teel benn fayda ngoog suma ak beneen faydu ñaata faydu nga am bi tawaali ba yàlla ma ko ñaari doo am ñett soo paree fii nag faydu bi nga mooy faydu fuyoo daal la bëgg woon mbal la mooy faydu bii ñëw kooku mooy bi ñëwee moom mooy kaa fatani naas faydu ba lay tënk yónnee ci nubali kuy doon kese nubboo bu nuba jeexee mu jeexal faydu bi faydu bi ñu koy bi ci wilaaya su la jeexee mu jeexal bi ci xilaafa moo tax charia tarika ak jeexal nañ faydu bi nga moom bu ñëwee mooy faydu fuyoo daal moom mooy faydul fuyoo daal yi faydu yii seen faydu bu ñëwee yii di ñëw pour leerook lii mooy faydu fuyoo daal loolu lii dañuy war a xam du arab bu ngay kara bi noonu lii mooy faydu fi mooy maarifa moo gën a foor lépp gis nga taqwa ci boppam moo jur maarifa ay maarifa moo gën li nga sariya ci boppam sariya moo jur tariqa waaw waaye nag ba léegi sariya gën te sama ko jur mooy bàyyi moo tax
waaye ki yokkati yàlla bii gën nag xam nga tey boo jëlee tey 1 million dugg ci barab récolté 2 millions 1 million ba jur gaa moo tax nga am 2 millions yi waaye nag bu gën nañ d'accord rek sareet ak bar ñu ànd yéen nag sama boori sareet lal ko pare sareet bi lu ma rafet moo gën nag parce que mooy bàyyi tarixa bi ma tax ma ne abul kulli kooku doy na wax anta abbu ruhaniya boobu na jismaan yi te ñoom ñaar kat dañuy xuloo ñoom ñaar dañuy jogante certes yéen ak yonent bi ñoom ñaar dinañ jogante démb kii ne ko yow yaay sama bàyyi ruuxu bi kenn ne ko nag waaye itam yaay sama doomu yaram xam loolu firi moo da nga jur mu jur la loolu kan ma mën a firi lii ban téere ngay firi lii téere boo xam nga ban téere la téere bi nekk nit bii bàyyi wax ne wasal kitab waaw téere bii moo mën a firi lii saa waaj ba demee ca asal def tajali ku ne xam ne kan moom asalu asal kooku du bàyyi kum jur asalu asal te asal muy dal Muhammad asal mooy seytaan kon seytaan moo jur di fii ci asal kon anta abur waat boobu la jismaani ya dafa yarama ko moom bi ñu ci abad du Muhammad ya kum jur Ahmad ya kon anta boobu la jismaani ya kii di ko jur mu jur loolu ku ne ku ma xam lii foog nga nekk ci ci dingiri aarifin billahi yéen taal Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme ni abi waxee léegi amul ku mas a bind ci àdduna bi bind kër yi li ma ne mën a bindi li nekk ay maj suuf amul kenn ku ñu may wax ñun sax mooy sangu maanaam mooy yàlla jàmm ñi kenn mosu ko bind ku lu bàññees xuwa moom ñu tax xabdu xaqan moom rek mooy xabdu xaqu bi xam nga xabdu xaqan bi nag kii laa la ca mooy xabdu boo xam ne xaqu la xam nga gis nga ni ñu ko tuddee xabdu bi nekk xaqu xaqu du ma yàlla kon kay jaam lañu doon gars yi dañu ko arab bi dañ ko ñëwewut huwa xabdu xaqu sew boobu la bàyyi indi foofu nëbbee ko mbir mi nag ne ko huwa xabdu xaqan wal ana min xaabidu ko waaye wala huwa mu yunt bi xabdul xaqu bi mooy xabdul xaqu soo ko wii dem ma jox ko ci beneen wëy mën naa ko woon ci beneen wëy fa bàyyi waxee ne amal maqaasir faasu maagal mo bi sagal bal man baqaru wasalaka nahju rasulul xaqi xaqu nahju rasulul xaq rasul xaq ñëwaat na xaqu baa ngi nii kon woo xabdu xaq su nekk xaqu nag wal anaami mbi dafa kan kon lan lay doon abidu fu kulli yaa muxtaar kulli ne dal jëlëf xaaruma ci rawdu bi te rawdu bi nga ma war xaar rawdu wa nga mooy ba rawdu bi nga xam ne bàyyi waxoon ne bu dekkee lépp leer rawdu boo xam ne bu dekkee lépp leer boobu rawdu ba rawda la rawdu boobu ko yaakaar ne muy fii sur yaram bi fii foofu du rawdu est-ce que yaram ci boppam bàmmeel la kañ fu suuf ngay sa kàll kooku bu dekkee leeral lépp kon ruuxu ci boppam yaram mooy rawdoom mooy bàmmeelam mu tax saa ci bàmmeel yi tëju waaye ruuy tamit dafa am lu ko tey dekki ruu fekk xamul ba na saqal kay bee déew rek moom itam du mu dekki boo nee na saqal kii rek ruu dekki bàyyi na fa subhaana rabbi takk ru yi tajaliya adallah xool bàyyi fi mu départ ci wax ji rek foog na saqal kay bi dugg ci yaram bi rëy ruuxu gi moom ruuxu ne ci biir bàmmeelam di jëng-jëngi ci kaw nit ñi nii Cheikh Tidiane ca Faas moo tax ne al insaanu mahjub Cheikh Tidiane góor la xool lii rek al insaanu kan mahjub nit ku yàlla xiir boppam insaan mooy ku yàlla xiir boppam laysa bil insaan doogu nit innahu la sibul insaan ka saati mayta liti laa ruuxu fiha nit ngi nuru gaa ñaari nopp ñaari bët comme nit ñi da ngay takk jabar di am doom jël ci di dem étage di dem wocc avion yi def lépp fekk ne gu nit ndaw kim daan te kii nekk nit mi ngi nekk yow taxaw na kii nit la te billaahi xat ne bii li fiy duñ ci ay nit 99% du ay nit ñëpp mën a lañ 99% laa wane duñ nit moo tax maam Ibrahima sunu bu rafet la ñu andi waaye sunu boobu nag Ibrahima moomu ko woon dañ ko wasiya gis nga foog ñu xam ne da ngay dégg borom ko nga demoon Ibrahima la yàlla suna bi billaahi la si day lay du dëkk
sunu bi ki ba mooy Seydina Muhammad daanaka ki ñu ko dénkoon ananta nag mu diyaale ko mooy Ibrahim indrim kooku mooy Ibrahim waaye kii mu sunna mooy tala sax maa ko wax sunna bi kii que moom mooy soo ko wéy ma indi aaya bu ko wax sara lakum mina maa wasee bii kan nuun awa Ibrahima kon wasee bi Ibrahima da ko wasee mbir mi mu ci dara waaye yow yonent bi ne yow mi ko moom nag wul si aw xëy na ileek yaa ko moom ah waaw sa bi Ibrahim wa Moussa ñoom an aqib di wala tafarraqu bu leen teqale ko xam nga bu leen teqale ko te yow nuuxul ñëw xala dulu ay bax yow nekk arab bi la encore bu leen teqale ko la yàlla wax kon la nuuxul Ibrahima Moussa Isa ak Yunus bu ñu teqale ko waaw li ma jaaxal nuuxul ñëw ay siècle ba faatu Ibrahima ñëwagul yàlla bu leen teqale ko Ibrahima ñëw beneen siècle gannaaw Ibrahima ba dee Moussa ñëwagul yàlla bu leen teqale ko te mu ngi rey gaay Moussa ñëw ab siècle dee yàlla rey ko Isa ñëw yàlla bu leen teqale ko te gaay dee rek Isa liggéey par ay siècle dee yu sam dooru ñëw mu ne ko léegi nag bu leen teqale ko loolu muy firi sallallahu alayhi wa sallam ah mooy la ma waxoon xam ne lii mën na nekk saa waaw tafar ko benn teqale ko te gars yi ñëw ba dee moom mu door ñëw loolu kon xàq ma ngi ca biir mu ne sax bi ñëw ne allahu akbar ne nuhun la ma dénkoon jël daaw rukkoo ne Ibrahim la ma dénkoon jël naa ko de arafa mi roke Moussa la ma dénkoon jël naa ko musu jóob te Isa ne ko maa ko moom jël naa ko léegi nag bu leen tafar ko li mu mën a tafar ko léegi nag bu tàggee bu jël ko pare mu tam lim moom loo ko ne gars yi mënuñu koon wax nuhul mënu koon wax Ibrahim mënu koon wax Moussa da ko wax Isa da ko xamal lan atiyaatullahi ju kenn te mënu koon wax Allahu akbar amu ko woon sañoo ci yonent yi kenn mënu koon wax Isa mi ko moom moo ko mën wax moo toog ci surum toog atiyaatu jël ruuxam téye zakiyaatu yaramam mu téye atiyi baatu salawaat mu jox xol bi téye asalaamaaleykum yow na su téye lii mooy bu leen teqale ko lii mooy teg fii teg ko di am fii moom benn jëmm ji nekk benn jëmmal ñëpp ngi nii ma dama ma ne kenn kon mooy ñëpp mooy kenn kii mooy Cheikh Ibrahim moo tax ñu ngi sant Yàlla baax xadara bi di gërëm yàlla ci ay mayam toujours ma koy wax nit nag doomu aadama toujours ak réeram daf koy indil xol bu tàng te tey li ma jaxal ci àddina bi tey ku jël micro doo ci yàlla fu nekk fi mu ne da ngay wax ca benn waay daal nga ciblé xam ni nga waxee ni la ciblé benn waay rek ci wax ca moom bu dégg ba cëg doo wax ci yàlla taali bi toppalee ngir kooku del topp ngir yàlla wante rek mais saa yoo téye micro yaa ngi jëm benn waay baal waa ji rek waa ji mënoo ko dama tuus pas mënoo ko jam doo ko jam mukk wallaahi li sa xëy yoo ngi jël noonu ci wàllu yu siwaat waaye mu ne ku diit fett jël ci man ku koy dit kan ngay dit bu dalee ku muy dal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que boo dalee lay gën a la deret kan mooy deret kuy deret deret bi kan la mu ne ko cuut li tax li te cay koo rey koo jëm fett di tu ko jëm jama ko bàyyi kon nañ sant Yàlla baax a baax a baax ku tey di micro waxal yàlla moo gën muqaddam buñ ne yow bi la topp taali bi la topp yàlla leen toppee waaw foo tey micro rek ne Sanga Ndiaye yow yaa am problème Sanga Ndiaye moom yëgu Sanga Ndiaye ci guusu si man mi ko xaqee gisuma la ma xool nisib gisuma la asma gisuma la mazahir gisuma la xadaraat gisuma la xawaalim gisuma la asalaat non abadaat non dawru shifa non dawru ismi non dawru zaat non maqaamaat non salawaat martabat non salawaat non gisuma la fi yëpp nga naan Sanga Ndiaye loo may tuddee yow de la abalami xam nga ko abalami iblis wala abalami nga ci waxee wallahi wallahi wa qaala seytaanu da laa ilaaha illa nay waxtaan ci yàlla moo gën teel mi ko wax yàlla rek mbooloo mi yàlla moo tax topp wax ci yàlla man de maa ngi sant yàlla bu baax sama jamaa gërëm na yàlla ci ñoom bu baax ku toog fii nga joxe micro bi wax yàlla loolu da ngay nag ku toog rek boo ko joxee micro bi wax yàlla te du yëngu sax de kenn am na fan xam nga ñu suñu waxtaan yàlla xam nañu def suñu waxtaan xam nañu def mbinaa foo ne yëpp dañ leen julli am niw salaatal janaasa salaatal janaasa loolu mooy aarif bi la aarif bi la boo tey micro ni rek na ñëpp dégg ren ni ñëpp bu fi saxal kenn nag kenn ngay saxal nag yàlla moom ngay saxal nag mooy yàlla ba gàlla mooy daal Muhammad nga daan yu ndasam bu nekk ci asal gis nga ba mu nekk yu nëbbu gis nga ba mu nekk tekkee nga tudd kat muy dox bu ne cërëb fekk yooyu mooy wax ak yow
lii ma xam nga yàlla tey fii yàlla tool tey cool yi fii la bëri bi lamb ji fii la ku mën a bëree nekk ci arène bi ñëw ci adara bi terrain baa ngi nii waa teree xasante teree ay xut ba kii nangam ma dégg waa ji naan xoolal rek nit ku ñàkk ful la bàyyi sa oote xam yàlla arab yi ñëw topp bàyyi arab yi ko toppoon ay garab yi ko toppoon ay feel ak fay la ko toppoon ay masque kasar ak fat la ko toppoon yow yaa tardé bàyyi li ko toppoon mooy fata ci yàlla fata tey ni ci yàlla kasara ci yàlla kasatee ci yàlla te lu yàlla am ci kaw rek am na ci suuf fata tey ni kasara tey ni damm tey ni sukkur lii tamit bàyyi maa la waxul te asamaan ñaar rek fa nekk asamaan ñaari fat rek fa nekk fata tey rek fa nekk suuf tamit ñaari fata moo fi nekk waaw jaww tamit am na ñaari lonk waaw guddi du lonk bëccëg du lonk ñoo ne di ko jaww ji ñoom ñaar ñoo fi nekk kenn ko da nga ihaata waaye ndox mi ne moo ihaata ñëpp moom moo tax ñaar ihaata bis la ayu ihaata bi ku li fuhami wal mahaani huwa kans koo mooy Cheikh Ibrahima wax yi fi la nekk tool yi bëri na nag ci àdd bi tey xaj Màkka day dagan na ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun day am nga droit aji Màkka dañu war a aji Màkka benn mooy farata bi loolu la ñuy wax aay bi leen déggu gudd aay bi daf ne su fekkee am nga yoon waxul benn yoon de bu dee am nga yoon xam nga luy firi mooy sa yoon bi amul guerre xam nga booy mën nga dem Màkka tey fi am guerre ci fi nga war a jaar bul dem mbaa Màkka ba nga doo am problème bul dem maa Sénégal ki ngay jógee di dem Màkka sax am problème bul dem am fer bul dem waaw non benn sax kii rek la ma wax rek li yàlla wax ne man sa ili sabil loolu la ngay firi benn yoon man sa ili sabil loolu la ngay firi benn yoon déedéet fekkee am nga sax fekkee attan nga am nga yoon waaw wul benn yoon mais am nga loo ma tax bàyyi ñe si nga xam bii dafa wax rek ajam soo mekkee benn yoon def nga farata waaw aj ma ko farata la waaw loolu kenn ko farata la ci yow su ñaaree kon ñaar am na lebal nga yàlla bu ñettee yàlla goreel la ay xirtu bi naar kan la woon ba xaji ma ko ci tal ma xamoon nu bóot farata la nga gëm yonent bi naa ji ñaareel demal nga seeta nga def fannaaw waaye ci bàyyi na nga ñu xatu baqee dugal xatu baqee naaso waaw yàlla goreel la la waay bàyyi loolu wax lii la bàyyi rek da la wax moom soo ko joxee benn yoon farata la moo gëm ñu ndaw sa farata la lu la ma tamit ne ko farata la ma tamit ne ko farata xubbu fardun loolu moo tax ma nekk farata dem yonti farata soo ñu ma ko benn farata baa ngi nii waaye soo koy ñaanalee yàlla soo ko ñaanalee aj ga ay lebal nga yàlla ba fanoo ba jax tàkk ca jox sama ko yàlla loo am lebal yàlla xam nga radiya waaye mardi ñëwagul ba ñu fee nga am mardiya maa la xol ma doon dugg àjjana subhanahu wa taala lii bay wax mooy dëgg moo tax aj ma nga xam-xam na du aj ma lii zahir bi nag baax na bu kenn wax ne du déedé zahir ak baat ñu ànd indi li kulli ayatin zahir ba bata wa dën ba ma tax lu ne am na zahir baax na aj ma ka zahir bii nag mooy da ngay sol yëri yi ñëw yii ñoom dara ñoom jamput ñoom tubooy ñoom kaala ñoom dal waaye ba dee ba xarba aj bi da ngay sum yëpp da nga sol kenn ko ñëw la ngay sol kenn dootu ko ñëw lu ñëw moom doo ko sol lu ñëw tajtar xalamal buus xam nga doy na war tajtar bàyyi moo gara mu ne dama rafle man sabram ci yëri yi ñu nga bàyyi boo rafetlee looy sol sama xol maa rafet ci lépp lu yàlla subhanahu wa taala xool lii rek sama xol moo rafet ci lu yàlla man sabram am li wayun tuf bil bayt su ngay wër nag nee ba di ko màggal xadruhu di ko màggal man bàyyi sama xol bi mi ngi wër sax jiw yàlla subhanahu wa taala man sabram waaye kii moom aj Makka waaye xam ngeen ne kii aj Makka bu ko aj Makka yi mu ne boo saa yee ba saxaat yi nag su gaa yi dox nag diggante ñaar di ñëw mu saakilun mada loo xam ne paase woon na loo xam ne man Cheikh Ibrahim takkaruma xolal mada lim badaab paase woon di fan Cheikh Ibrahim moo koy dox ci liggéey sama ism kon bàyyi moo dox sama ism Alxuraan dëgg la ne bàyyi di ko dëgg la xam nga booy aj kaa booy wër Kaaba ga da ngay dugg aswad aw rukun yamaani Kaaba ga soo paree nga ko digi fa dem Safa ak Marwa diwlu Alxuraan ne ina safa parce que pour que bàyyi wul ina kaabata pourquoi yàlla waxul ina safa la indi wal marwata min saxi la fa nga xajal bay door ñëw te booy aj ñebe nga njëkk aj booy aj dafa xuddóog nga njëkk a def kaabe nga njëkk a wër
ba pare yàlla nag ba muy wax moom wul kaaba gi dafa jóg ina safa wal marwa min sha'aa'ir la fu ma xajul bi doon jóg xam nga lu war a loolu asal yàlla du ko jël parce que asal la jógee moo tax bii moo jógee asal jaay safa ak ismu kon ina safal marwa saa laa muy xam sabray fu ma xajul bënt awi tanaar nga di sëb xaj na àll yi ak amatul li ma xam na ko leer nañ ci ñu aarifini billaahi moo tax Murtada bay dox fa mu jógee du ko tudd fi mu jàllee tudd wallahi wallahi ina safa wal marwa ina naasi wal mahdi wi min sha'aa'ir la fu ma xajul insi wi ba awi tabaar nag nga def humra te xoolal aj màkka yonte mooy góor xaj màkka ñaata aj màkka moo am ñett aj màkka moo am mooy xiraan tamato ak ifraat la ma hikkama lii ifraat bay farto muy wiital yun dama salaam ni mu fooree indi sa ba pare te benn laaj yun sax ifraat dong la def defut tamato defut xiraan benn aj màkka la aj màkka benn rek te benn la war a aj moom far moom mu da zahir la moo tax day tax ba ci public rek ba taxawat man far la dong la moom yeneen masaahir na ñoom moom yeneen yi masara ñaari masaahir yële kii moom ifra kii moom tamato kii da ngay dem xaj màkk gi boole bii ak bii xaj ak xumra ngay boole kii boo demee nga ubbi ba pare xaar ak gi ñu ko door aj doo bànneexu moo tax tamatoo mooy la tamatoo lu muy firi bànneexu te boo xasee añ màkk xarmal sa jabar dafa lay xaram waaye bu dee ban ci aj gi waaw bala nga dee ñu naan ku aj màkk sa jabar xaram déedéet yëpp de xam tamit waaw bànneexu mooy lan tamatoo mooy lan tamatoo mooy da ngay dem xumra ba pare toog xaar aj gi foofu daga na la génn dem fële tamatoo lu muy fa bànneex rek bànneexu voilà mooy nag su ñaari moo tax ñetti maqaama yii foog ñu xam yéen daal Muhammad Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ci lii moo tax bàyyi mooy fardu bi bàyyi moo tax ko mën Muhammadu fardun jawharun dañu xasam kenn ku si le kenn moom bii la aj mi ki bii la moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax aj ma ko yombul ba ñëw ci aj ma ca kaaba nga fa mu nekk noonu la fa ñu ko nekk débb xam nga lan la woon laata moo fa nekkoon Xusa ak Manaat fii kaaba gi nekk fi la laata nekkoon yéefar bi ñu wax laata këram ba ngeen boobu fii kaaba gi nekk foofu la nekkoon moom Safa ak Marwa mooy kala kala fa nekkoon Xusa ak Manaat ñoo fa nekkoon yooyu sax mi ñëw daanaka xërëm bi ñu wax laata Xusa ak yëpp mu day la ba pare na léegi samp na kaaba ga ak Safa Marwa mooy tamit ay sax tukki mën a xam waaw xam lii kéem tal yàlla lii la mooy lan léegi nag lii bu njëkk yi ma fa nekkoon ci kër yoon ñëw daane ko daana laata Xusa ak Manaat samp kaaba ak Safa Marwa waaw léegi nag taxawal bi may ñëwee xool kaaba gi xool Safa Marwa xool nit muy Safa Marwa muy ru ak yaram kaaba di xolam mu ne ko li def saayful li fu aadi li ruubi lay sa biir rek xala sabrat la xam foog nga daal di xëri ba pare sampal ko léegi nag da nga daal ba pare sampal ko moo tax bare laa ilaha illallah xëri yëpp ngay daal kaaba ga day mabb Safa ak Marwa mabb maqam Ibrahima mabb Muna mabb Musdalifa babu Arafa mabb jamra mabb ifaada mabb ci laa ilaha illallah kese soo paree nga saxal ko nag waaye càq nga saxale demir bi ak càq koy daani càq koy saxalate wasan di aqwa lii mooy dëgg lii may aj màkk gu xaarifi ni bilaay moom ñoom moo tax xaari booy aj màkk day sant yàlla kere ba ma demee màkk dem ci hôtel bi dem Médina dafa camp de prière ma xool camp de prière mooy la waay maa ngi waa sax camp de prière mooy lan man camp de prière de mooy xaqaayiq la muy isaara man camp de prière yow julli fële man te doo ko tardé benn yoon boo tardé benn amato 40 waaw ba añ màkk mbir na camp de prière nga fay def yoo xam ne ñoo toppalante ñeen fukki julli yoo xam ne doo dagg benn kooku mën naa bokk ci ku mën naa du ko def kuy biddanti doo ko def màggal du ko def ku mën naa du ko def di boo paree foofu nag doon na yor na sol nag yër yi nag xarmal labbeek lahumma labbeek laa sirka lakkal ina hamda xool wax bi rek ni mu neexee gars yi bi ko waxandoo baat bi di ko waxandoo ñëpp tout le monde ñëpp xarmal ba nga def te Kaaba aussi nga dugg ci benn dugg ñu nekk baabu salaam
du ba neex ngay duggee di encore du ba neex ngay duggee de Abdou Salami Abdourahman Mahmoud rufqati la baabu sax ngay duggee du ba neex ngay duggee de ba ne ma ca Kaaba ga noonu ci biir jumaa ji ay bu du bare fa ne waaye fa ngay duggee ci aj Màkka mooy baabu sax ngay duggee respect faut respect yu mu taal Mahmoud nga dugg ñëw ba ci Kaaba gi du fa neex ngay départ wër de am na lampe bu wert léegi lampe bu wert ba nekk dale ngay tàggu asalaamaaleykum lampe nga nuyu tàggu ko nag kat nag nekk maa wër Kaaba lampe wert xam wert pour lan la joxi nit yi àjjana yomal xamat seen ruu yi daa wert ba nga àjjana picc fa nekk di sëri waa àjjana dañuy wert mooy mi sa lampe boobu nga war lampe boo nee ba war lampe ci benn lampe nga am naa benn boo demee ci lampe am naa ñaar ba sat fooy ñëw sëri nag noo gën a wëree di gën a jege Kaaba ga xam nga ni dañuy bëri waaye yow mi taxu fii pour nga laal Kaaba day jëfee waaye da nga def par benn nag xikma la saa ñoo nga gën a jegewaat boo waree ba ñëwaat di wër a ñaar nga gën a jegewaat Kaaba ga di ko bala nga am sët rek jege Kaaba ga bu ko ba jege Kaaba ga nga rayante nag léegi nag pour fóon ak asfal raay lu ko yemaat bu sëmm fóon nga raay nga fóon kan la raay kan wër kan la xam nga li doy na war ñu ngi sant Yàlla baax ci aj Màkka xam-xam la te xoolal aj Màkka xikma encore boo defee tawaful qudum ba pare da nga jul ci maqaam Ibrahima jul ñaari rakk arxam lu waxoon fii ayatun bayyinatun maqaam Ibrahim fii ayatun bayyinatun man daxalu kan amina ku fa dugg kenn du fa dugg maqaam Ibrahima dafa tuuti kenn mu fa dugg dañ koy timbi rek julli ñaari rakk dem waaye kenn du fa dugg te daal yaa ngi ne war tawaataar la foofu ci biir man daxalu arxam man daxalu kan amina ku fa dugg te kenn dugg kon ban maqaam Ibrahima yàlla ko fa dugg fii ma kenn mu fa dugg julli fay def nga jógee foofu léegi nag dem Safa ak Marwa daw ko 7 fois pare nga ci biir Kaaba gi léegi da ngay génn xool yàlla lim kiimaane xam nga loo pare xam nga li nga pare fenn la pare nga asal pare nga nubbu boo dee aarif bi la asal ja nubbu ja parce que asal gisoo ko nubbu gisoo ko moo tax ba tax ru ak sëru gisoo leen yàlla mi nga gis nag mooy Musdalifa ngay dem nga dugg bi wilaay léegi nag dem Musdalifa fa am fa ay 3 jours jógee fa nag daw jël tarixa tijaan dégg nga mun naa nga am 3 jours jóge fa dem Musdalifa te Musdalifa do fa taxaw tarixa la da ngay romb dem yoon la taxaw ba Arafa nga Arafa ngay dem ba demee Arafa nga xëy na ba mu lan jot di ñaan yàlla subhanahu wa taala lii kim na yàlla xam nga ne yow daf du xam lii soo demee nag ba foofu ba jënd bi sox te lii gën a yéeme da ngay dem ba jënd bi sox timi jot loo def julli kenn dafa julli timi jot na nodd am na rek gars yi ko sa daw oto da ko da ngeen ne ba musal ba nga romboon kër Cheikh Tidiane fa nga romboon foo nga taxaw léegi nag julli fa timi sa gee faral foofu ba set for xeer nag for xeer ñaata xeer ngay for 63 xeer ngay for 3 fois 7 égal 3 fois 21 fin de 3 fois ñaata la 63 mooy 63 ngay for moom bëgg di jang-jang yi nag ak xeer jang ay xeer rek kenn ku ñu jang-jang ay xeer yi kay fes daal loolu xam nga loolu kéem tan yàlla am na ca nga dem ci jamono bu njëkk bi soxraa bi dóor ko juróom-ñaar wusta bi juróom-ñaar kii juróom-ñaar xamul lu ñuy firi da nga doon asal juróom-ñaar suuf juróom-ñaar bi juróom-ñaar pour gis àpp bi 3 fois ngay def 3 fois 3 ngay def 3 xam nga ngeen ko 3 fois pour lan ruu bi ci bopp ngay jëm 7 fois allahu akbar jëm yaram bi 7 fois jëm xol bi 7 fois allahu akbar maa la wax loolu te ruu bi ci nubbu 7 ci bi lay siqala fi sax mu ñàkkal mu nekk ñaata 63 mat moo tax ñu ñëw dunu 33 sax daal di faatu lan faatu jàng di jàngale moo tax ñu ngi sant yàlla baax ci aj Màkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu def day ne lépp lu mu digle moo ci jiitu wala ko loolu lépp lu mu digle moo cay jiitu la ma tax charia digle ñeenti jabar moom fukki jabar ñaar loolu question la ci nit ñi dañ ko laaj la yonent bi lu mu digle moo ci war a jiitu parce que boo di nga pare après nga jalgati mais gars yi dañ jalgati même boo la gis ñu jalgati ëllëg kon moo tax nag loolu xam-xam la kon léegi nag fukki jabar ñaar yooyu xool Fatiha rek am na fukki jabar ñaar am fukki ëmb ak ñaar am fukki doom ak ñaar dëgg la de yonent bi am na fukki jabar ñaar am fukki ëmb ak ñaar am fukki doom ak ñaar dëgg la Ndiaye rafet na fukki ruu ak ñaar fa nekk waaw yonent bi
fukki yaram ñaar fa nekk ay jabaram lañ fukki xol ñaar fa nekk ay doomam lañ naf see taxaw ah kii kan la léegi nag te lii gën a garaaw fukki jabar yaay ñaar ñett yi dee nëf tëj ko xoolal lii te ñett yi xam nga da nga ko rey noonu moo rey kenn gi te léegi yun sa bi mu def sonné boobu noonu dee na te noonu moo rey kenn gi nga ne sax nga jaay dof nga yow da ngaa feebar li nga wax xamoo ko nuhul man nuhul mi ñëw jëg am bu yàgg premier siècle bëri ina sa ñëwaguta mën a jabar nu mu ko rey ala da xakka lay wax xamoo loolu wax te des na xam nga ko rey instant ko rey keneen ki instant sax xaw na jigéen dibu tuddi xaw ko ci jigéen moom sax xam nga kenn kii gën a garaaw di kam la bàyyi rey kenn ki bàyyi mii fii mu ñëwaguta sax moom te moo rey kenn xam nga ne lii boo xamee dee de di aj màkk bokk ak sa bos ñu ngi sant yàlla baax di ndokkeel ñëpp di leen siyaara ñu ngi sant yàlla baax li ministre waxoon dëgg la duru ba wut 4000 surun taxaqaqa wasaar roko baanan wasaar biir ko xam nga roko baan yooyu xam nga mooy yan mooy ngawar yi fuñ jëm fuñ jógee xarban ba mashriqa ñu ngi yëpp ak sow futi nag fuñ jëm taxaraka rakk bii yi ma dëgg kaw la xëy aromu fu mu jëm su sori la jëm suuf ba sori mooy ban bu àddan lam ta toxal la jëm sara bi ka lay la su àddinaaka ilal fu mu jëm waaye lii leer na ñu sant yàlla baax uxanu nafsi su yow mi wa saxru kasa lam xayr axmus kenn mu soxla ko ahmad kon wa ahmadu sirru wa zaatu kasa wa ala itraki sumundu di min hadatil ya ahmadu yëfa su min ka fa ahmad babulaay wa balakana kon kuy ahmad maa saada maa naqas ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen ndokkeel di kontaan topp ci xadam toujours rafet na gaañi lii mooy ziara parce que nag kenn ku nekk ci yow jógee sa kër dugg ay oto coono bu bëri bii ngay ñëw fii man du ma ñëw bu ñu ziara foog ma takk rajo wax ak yéen foog ma takk rajo wax ak yéen parce que man du ma ñëw waaye saa sëriñ mooy ñum rek yow ñu ngi ziara moo tax da ngay ziara kuy dund boo ñëwee mu dund boo ziara ku dund pour nga dund waaw boo ziara ko dee boo demee da ngay dee la nga demee nga ñëwaatee da ngaa dee amoo yokkati ci dara kon ñu ngi santal baax di leen ndokkeel dëgg-dëgg rafet na maa ngi leen baalu àq yéen ñëpp nag maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp ah kay amee na leen àq rek àq dafa rëy façon xam nga sax yaay tànn yéen ñëpp ñu saaga ku nekk yow sa param nga la bañ nga sang ja bu dee yoon nga gëmoon seeraat nga di julli kenn du la bañ boo nekkee teen kese gëm seetaan kat di wësu ak kenn du la bañ waaye boo koy dugg ci bàyyi nag xàq gis yàlla nag moom ñu commencé la bañ rawatina bàyyi nag nga gëm sang jaay ci biir bàyyi boobu moom dañ lay rënd rek nag kon ma am naa àq ak ngeen ñu ngi leen saaga ngir man ñu ngi leen xas ngir man ñu ngi def lu nekk ngir man waaye du ngir man de ngir yàlla man nit ku yàlla moo fi nekk bi si la nit nekku fi nit musu fee ne moo tax nit mooy xalku mooy lu amul gis nga boo déggee baata xalku mooy seul moo jur moo jum moo tax Alxuraan wax atte wala wa attoo bii moom wér na topp yàlla ak topp yónni fee waa xam benn mi la muy teex laa da mooy te rasul bii moo am moo muy te la fa rasul amul ci Alxuraan am na ci Alxuraan ak yow sëriñ am na doo ko gis mu ko de boobu yàlla ko ñemee wax boobu yàlla ñi mu ko moom waaw muy te rasul faq ataa la waaye muy tax Allah mukk du ko dégg mukk yàlla mu ne ci arab foofu ku topp yónni bi topp nga waaye ku topp yàlla topp yónni amul ci Alxuraan yónni ngay topp am yàlla kon yàlla may na ko lu rëy xam nga ne yàlla mu yónni la wax ne topp leen ko xam yàlla waaye man déedéet xam nga pourquoi kat li gëm na yàlla yowut gëmul yàlla nasara gëmul yàlla xam nga yónni la weddi moo tax ñu pet ah moo tax yuti rasul la ku topp yónni bii kii mu topp yàlla moo tax bàyyi bi mu ko topp yónni bi xoolal bàyyi jàngale ko mu ne raaytu rasulullah ay nan bii yëhtadi man dalla fi ma may daltu bii wasaay sa ma huwa ila wa nabi bina yasri yuntu ci boobu moo ñu war a ñaanee fii la wax wala yàlla de yuntu la wax fu mu ñëm ila hadarati nag laa boobu bi sirha bi saydin wala amrin bi sha'in wala shukri dina bàyyi wax ñu ngi sant Yàlla baax di leen gërëm di leen ndokkeel rafet na jigéen àjjana yaa ngi nii góor àjjana yaa ngi nii te nag yomal kaam day sensé ñee ñooy nekk góor ña ñun ñooy nekk jigéen ñi ah ay ñee ñoo ayee tey di ñun dañoo ayee tey fii ëllëg nag keneen ay xanaa nag ay la di na ngeen boo nekkoon ba faaw rek
waaw xëy na de ah moo tax ku yor sa soxna dundalal ko woddal neexalal jëlee ko étage wutal ko oto bu rafet lal bu neex bu lay rafet ëllëg bu lay fay mu neex waaye boo ko may jox dépasse ba xam ne ba xëy ba nga aye xëy ba mu aye moom it kon jàppaleen seen soxna bu baax téye leen bu baax maa ko wax lépp too fay tool ah lépp kamal tuddinu te daanu comme ni nga lemee leen fayee ku ci am sa jabar di ko fontoo ëllëg yaay nekk jabar moo nekk boobu di la bàcc ay carte nga naa ko yow léegi nag mun ay démbaloon démb nga ma ko defa ma lay fay tey rek ndax loolu mu ngay fay kamal tuddinu te daanu kon tee leen soxna bu baax rafet na la xam nga lii rafet na xoolal solo yi man lii laa gëm man dama gëm daanaanu moo tax gars yi wax sa nga jaay man doo bëgg affaire àdduna waaw loolu la ngay waxoon bàyyi man mucc naa kon loolu la gars yi waxoon bàyyi tamit waaw loolu ngay woon bàyyi tamit loolu ngay doon wax waaye ñun suñu xadara bii wala kaa du fi nekk wala kaara mbase yi ngay sol mbase yu riche jës meer weex tal taes mu ngi di takk kaal gu rafet ngay sol dëgg la jaay toog fu étage bu rafet ngelaw bu neex nga la ëpp ngay wax yàlla gars yi di kontaan ko am li jëlal yàlla kese ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu ñëpp di leen dokki di leen ziara asalaamaaleykum président imam ratib ñu leen nuyu di leen ndokkale di nuyu jamaa bi yëpp maa ngi siyaara góor yi jigéen ñi wasalaamaaleykum daal di baraka bàyyi sa papa di saw yàlla defal jàmm yàlla defal jàmm kon naa nañ ko baax papa bi jazakumullah xeer jërë ngeen jëf alhamdulilah sa ngay baax benn sikam ok benn sikam